mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo mbokk yi fii lekk ëllëg ñu ngi nar a nemmeeku taw yoo xam ni dinañu wàññeeku bu baax ci réew mi mën nañu wax ab tekkaara lañ nar a gën a nemmeeku ci réew mi waaye tamit dinañu wëy di dund ak tàngoor goo xam ni dina laal réew mi yëpp te gën a jéggi dayo sax ci yenn gox yi dinañu dellu si waat ci xibaar yi gën a fës waaye tamit dañuy wëy animation satellite bi mbokk yi fu mu toll nii pour gis ni asamaan si dina leer ci guddib tey ji donte dinañu am sax ay niir yoo xam ne dinañu doxantu ci gox yi féetee ca boo di bët saalum waaye fii ak ëllëg moom daanaka asamaan si liñ ci nar a nemmeeku ci niir narul bari ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jógee comme ni ngeen koy gisee ca géej ñu koy faral di woowee alizé maritime ca noonu nag guddi tey ji incha allah jëm ëllëg ci fajar dinañu wéy di nemmeeku ay taw rawatina fële ca Kédougou ak di ko wër taw yoo xam ni incha allah yaakaar nañ mu am doole ba mën a ànd ak dënnu te noonu nag dina xaw a laalaale boori Tambacounda Kolda mën a sax agsi ba lii des ci Casamance muy diggante Ziguinchor ak Sédhiou lii di Kaffrine jàpp Bakel moom ñu ngi fay yaakaar asamaan soo xam ni dina muuru ak ay yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku taw tamit boori Fatick ak Kaolack tamit asamaan si dina fa muuru ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar waaye boo leen xoolee moom lii des ci réew mi dinañu gis ni ab tekkaara lañ nar a gën a nemmeeku ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu si ca noonu nag dinañu gis ne température yi ci boori sowu réew mi dinañu wëy di kawe ba léegi ndax boo leen xoolee dinañu dépassé ñaari fukki degré ak juróom te ca noonu nag boori bët gànnaar jàpp penk di ngeen gis ni température yi gën a kawe ci gox yooyee lañ ko nar a nemmeeku boo leen xoolee fële ca Saint-Louis ñu ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak juróom-ñett température bi gën a kawe ci guddi gi ñu nar kaa nemmeeku waale tamit ca boori Matam waaye boo leen xoolee Podor Linguère jàpp sax ba boori Bakel température ñaari fukki degré ak juróom-ñaar lañ fay xaarandi comme minimum lu guddib tey ji buñ demee nag ba ëllëg mbokk yi ci digg bëccëg penk moom lu muy tàngee ci guddi gi noonu la nar a tàngee incha allah ëllëg ci digg bëccëg mën nañu wax sax ni tàngaay bi daanaka laal na réew mi yëpp boo leen xoolee température yi dinañu kawe ci yenn goxu réew mi rawatina ca digg réew mi bët gànnaar ak penk waaye même boori bët saalum mi ngeen gis ni température yi ci ñaari fukki degré wala boog ci fanweeri degré ak ñett lañ nar a toll jàppale ni nag guusaay bi fay desandi dina tax ñu nar a yëg tàngoor goo xam ne dina xaw a tar tuuti boori soow réew mi tamit température yi duñu kawe lool ñu ngi nar a am fanweeri degré ak ñett ca Thiès ak tamit fanweeri degré ak ñeent ca boori Mbuur Ndakaaru fanweeri degré ak benn lañ fay xaarandi waaye jàpp leen ni même bu température yi kawewulee trop ba léegi dinañu desandeeg tàngoor goo xam ni dinañ ko yëg bu baax ci boori sowu réew mi digg réew moom température fanweeri degré ak ñeent jàpp juróom dinañ ko nemmeeku ci lii ëpp waaye tamit ay taw wala boog ay yaakaar yu néew ni mën nañoo nemmeeku taw bu ngoon jotee jàpp guddi ci gox yi Ziguinchor Sédhiou Kolda ak si sax ba boori Kédougou waaye mën ngeen jàpp ni taw yi yaakaaru am taw incha allah ca boori Casamance lañ nar a gën a ëppee muy diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda jàppaleen ni donc ci diggante ngoonu ëllëg jàpp guddi lañ ko nar a nemmeeku waaye lii des ci réew mi moom ab tekkaaral moo nar a gën a fës ak asamaan soo xam ni jant bi dina fës bu baax ak ay niir yoo xam ni léeg-léeg dinañu doxantu si ci bisub ëllëg mbokk yi donc ma leen di fàttali tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku ci guddi tey ji rawatina ca boori penk jàpp bët gànnaar foofu nag nu muy tàngee ci guddi gi incha allah noonu la nar a tàngee ëllëg ci digg bëccëg waaye tamit ay taw yoo xam ni yaakaar nañ koo am ci boori Kédougou ak li ko wër taw yu mën a wëy sax ba laal boori Casamance te ca noonu tamit buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg dinañu am ay yaakaar yu néew nemmeekuwaat taw bu ngoon jotee jàpp guddi ca gox yi féetee ca boori bët saalumu réew mi ba léegi waaye li des ci réew mi moom ab tekkaaral ñu nar a gën a nemmeeku incha allah ci guddi tey ji waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg jàpp ngoon lii nag moo ñëw seen xibaar météo mbokk yi dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ñu leen di dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam